Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. ñu ngi ubbo turu borom bi subhanahu wa ta'ala ni ci saa su ne di ko dénk sunu bopp tey ñaan lépp di yiw barke Mame Baye Laye mu tedd ma alayhi salaatu wassalaam di dellu se di waxtaane beneen fànn rek te it gënu la néew ci yitte bu si jullit bi war a def ndax xutbay Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam la ñuy waxtaane ginnaaw alxuraanul karim mooy li gën a seer ci suñuy xol ñun ñi ko gëm ala kulli haal te moo waroon a gën a seer sax si xolab mboolem kuy mbindeef ndax kàddu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la démb ak tey yitteloon ko lool ba borom téere bi sax nga xam ne ginnaaw sang bi sallallahu alayhi wa sallam lañ dajale def ko téere bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane nii muy kitaabu irshaadi ibadillahi ila sawaab min xutabi seydina imaamillahi bu al imam Muhammadu Saxiir al Yambali yal na yàlla gërëm ko mag ñi àndoon ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam kenn du ñoom ndax naka Baye Libaas Ñang waxee rek mu ne Baye Laye géej gu dul jeex te raw lem ci ak neex te làmboowul ak teex tànqees koy wane tànq boobu mooy sababu jotaay bi ala kulli xaal fexe nu roote ci géej googu di bëbb faadatuka minka ilayka lii bëbb si borom bi subhanahu wa taala mu di leer mu koy tuur ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam mboolem kuy borom xam-xam topp ci ginnaaw lool wa kulluhum min rasulillahi multamisun xarfan min al baxri aw rashfan min ad diyami ñoom ñëpp dañ tënku dafay sàppe topp si ginnaaw sang bi sallallahu alayhi wa sallam démb ak tey muy jàngale ñuy jël muy wanew yoon ñuy topp muy tere ñuy bàyyi loolu mooy sunu yitte bi gën a feddaliku ci jamono bi muy ndaw ak mag nag rawatina suñu ndaw ñi nga xam ne dañu doon jamono bu bari fitna yàlla sama borom ba dëgëral barkeb Mame Baye Laye mu tedd ma alayhi salaatu wassalaam kon xutba yi la ñuy wax damay bañ a xaabaabal dugg ci leneen góor gi imaam Muhammadu Saxiir leeral na ko ci muxaddima ba ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam géeji leer yooyu mu doon sotti ci ñun yitte la waroon a doon ci mboolem kuy mbindeef ci kaw suuf nga sóobu ci soxla ko ngir yéwénal sa jaamu yàlla ngir xam sa borom ndax mu ngi koy wax ne kuy ayimma dinga ko soxla kuy maamu nit dinga ko soxla wa haza al xutab la yastaghni anha al aimma wal ma'mun والشيوخ والتلاميذ والأساتذة والطلبة ولا سيما السنغاليون الذين يهتمون بالكتابة عن عظماء بلادهم البارزين waaye liñ bëgg a wax foofu mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam li mu fi bàyyi ci ay xutba du rek njariñ ngir ñun ñi ko gëm déedéet njariñ la ngir képp kuy mbindeef ci kaw suuf nga yittewoo ko bu fekkee bëgg nga xam sa borom mu ne kon ilimaan yi soxla nañ ko ñay toppe itam soxla nañ ko mu ne cheikh ya sëriñ sa topp soxla nañ ko taalibe ya soxla nañ ko jàngalekat yi soxla nañ ko ñay jàng si ñoom ak di sàkku xam-xam soxla nañ ko muy téereb suñu borom sax nag wax dëgg fa yàlla ndax alxuraan ju sotti la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam waxul lu ko borom bi wax loo wul lu mu wax rek borom bi subhanahu wa taala moo ko wax la kon alquran la guñu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam seggal indil ñu ko ci kàddu yu boppam mu doon maanaa yu xóota mboolem ku soxla xam-xam zahir dinga ko ci fekk ngir yéwénal sa jaamu yàlla sa lislaam ak sa liimaan ak pas-pasi aqida yi nga soxla ngir yéwénal sa jaamu ci zahir laay wax mboolem ku soxla baatin bi gën a xóot ci baatin yi ngir gis borom bi subhanahu wa taala ci bëti xol yu leer jege gu sax ala kulli haal xam teggin yi nga xam ne ñoo war ci péyam di nga yittewoo kàddu yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam la shakka fii góor gi di wëyal ay kàddoom ne moom de Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dara yitteelu ko woon ndere bu dénkaaneem yi nga xam ne moom la doon wax di ko fàttali jaam yi boole koog alxuraan ju tar ak di tere ko digle sallallahu alayhi wa sallam
naka Baye Maxtaar Lo waxee ci Busral Muxribin masula bàyyi mbindeef nekk ci biir këram di defi ay bànneexam amul. dina la tere mbaa mu digal la mbaa ñaar yëpp sax faf tere ka digle lii la njool ma doore mbooleem sëriñ si raw na leen ci waare sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne annahu kama huwa ma'lum lam yaxluf ba'dahu mu ne bàyyiwul ci ginnaawam kem niñ ko xamee moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam daaran kër déedéet wala machiatan wala dirhaman wala dinaaran bàyyiwul ci ginnaawam alal bàyyiwul ci ginnaawam ay tool bàyyiwul ci ginnaawam kër mu ne illal xutab ndere bu xutbaam yi nga xam ne mooy ay ndénkaaneem wal wasaaya allati kaana yahtamu biha kathira moo xam ne yitteloon na ko lool sallallahu alayhi wa sallam ba mu ngi di ab néew di ko fàttali loolu nag beneen waxtaan la dañuy bañ a guddal waaye sallallahu alayhi wa sallam toll na si guddi yoo xam ne keneen ku ci toll woon di nga tal leneen te du lijjanti la nga waxoon yaa ngi lijjanti leneen sallallahu alayhi wa sallam ba bi mu fiy jóge woo na mbooloo ma ak ña doon bind nañu jàng ko ci kanamam ba mu ne sadaqallahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam dal di dugg ba mu duggee nag la sa topp ba ker muy wuy boroomam dañuy bañ a guddal waxtaan bi kon Imaam Mouhamadou Sakhir loolu la ubbee ci muxaddimam leeral ñu solo gi nga xam ne moom la xutba yi làmboote moom la war a am ci ñun ñi gëm képp kuy ndaw itam mu fàttali la ne amul yitte bu gën a rëy lii muy saytu li nga xam ne moom la Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam daan digle ak a tere ay jikkoom la dëxañ ci biir xutba bi te jikkoom mooy alquran te alquran mooy li gën a gaaw ci jégal jaam bi boroomam subhaanahu wa taala loolooy suñu yitte yàlla na ko yàlla defal amul lu nu ñeel lu dul alquranul karim waaye itam amuñu dara lu dul xutbay Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam kon amuñu dara lu dul yàlla ak yonentam xanaa góor yi Ibnu Arabi mu ngay wax ca futuxaatil makiya lu jëm ci imaamul mahdi mii bi feeñee ci ni muy soppee àddina jële fi ay mazahib ci ni muy soppee àddina indi ay tere ki digle yi nga xam ne bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekke woon jamono boobu mu ne la xakama bihi ci loolu lay attew bal moom mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon ndekete loolu xew ndeke ka muy junja ne bu yoneen sallallahu alayhi wa sallam fekke woon jamonoom la kookay atte loolu la yoneen sallallahu alayhi wa sallam di dëppook moom ndekete kookaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam du toppe alayhi salaatu wa salaam borom bi naa ko defal mu def moo tax yattabi'ul aarifuuna billahi min ahlil haqaa'iq ña koy topp mooy ñi xam yàlla si lim mboolem borom xam-xam yi doon toppe borom bi waa ahlu zahir ak ahlu baatina ca yam xaqiiqa maarifa bi jóge sunu borom subhaanahu wa taala di sotteeku ci jaam bi direct loolu lañ toppee woon alxuraan ak sàkku xam-xam Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam indil nu ko kon njanaaw ya naanoon ca ndox mooma leeri wax yoom la ñuy sabe Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam moo tax mu wax ne sallallahu alayhi wa sallam ñu tëjee ko rek introduction bi incha allahu laata ñuy dugg ci taxaw seetlu yu war ci xutba bi ndax noonu lañ ko bëgg a jàppee def ci taxaw seetlu bind bu ne rek ñu jéem cee jële njariñ yàlla sama borom ba def ko wiiw barke mambaadam te dama fanzuru ilayya waqtadu bi fii fi'li wa xawli in wafaytum udxilukum tariqan naja tàmm nañ ñu duñu ko firil ñu tudd si rek Ababacar Laay Mbay Baas yàlla na yàlla gërëm ko ci firi gi mu firi di ci ndigalal xalifa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf waaye dañ bëgg a wax rek foofu min nañ firi mi waaye ndax ñu ngi koy jëfe ndax mu ngi am ay jeexital ci ñun ndax ñu ngi ciy def ay taxaw seetlu ngir yéwénal sunu jaamu yàlla ak xam gi ñu xam borom bi ndax dañ koy xam wax naa la ko sànq fa'lam annahu la ilaha illallah ndax ñu ngi koy defam déet ala kulli xaal ñu ngi koy def waaye waaw des na yàlla sama borom ba yombalal ñu ko ñun ñëpp ndax ñoo si bokk yam nag ala kulli xaal jaamu gi ñëpp la war naka Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam waxee cëru bépp mbindeef la moo tax mu ne xool leen ci man mi nga xam ne mahsuum laa du ma juum sallallahu alayhi wa sallam du juum ndax borom bi naa ko defal mu def
kenn du askanale ay atteem ak i jëfam ak njuumte. adna maratib fi'l nabi sallallahu alayhi wa sallam al jawaz, li gën a néew muy martaba buñ mën a jox jëfi sang bi mbaa ay waxam moo di ne loolu lu dagan la masama ak nag ñu dugg ci xaqiiqa bu rëy bi. kon sang bi bàyyee nañu fi mbir muy ay jëfam ak i waxam. waa unal maa wa saabuun na mu ko indee ci biir xutba yi, saabu beeg ndox mi, sikkar seeg julli gi, jëfe geeg tudde yàlla gi, fàttala ko yeeg xalaat ci ay kewteefam, yooyu yëpp ay mbir la yu fi sang bi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi naka la ko daan defee moom ci jëmmi boppam. moo tax kon li ñuy yitteel du udxilukum tariqan naja, du lan mooy tariqan naja, du lan mooy yoonu mucc, du lan mooy dugal gi mucc yooyu dugal, yooyu yëpp du ñu li yitteel. yitte bi dëgg-dëgg mooy la mu wax fi fi'li wa xawli, du sax in wafaytum, ndax bu ngeen matalee kay jeexital la da ngay dem ba matal, loolu yitteelu sax. li ñu yitteel dëgg-dëgg mooy fi fi'li wa xawli, ay jëfam ak i waxam lan la. buñ ko xasee xam li si topp day ñëwal boppam. in wafaytum dina ñëwal boppam, udxilukum tariqan naja dina ñëwal boppam. ay jeexit la yooyu day ñëw ci ginnaaw ba nga taxawee lañu la sas. lañu la sas lan la insha allahu rabbi dinañ ci ñëw ci waxtaan yi si kanam. wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.